jërëjëf chers fidèles téléspectateurs et internautes de la chaîne auprès de vous jour après jour Jama TV ñuy am mbégte bu amul àpp di leen di dalalaat fi léegi nga xamante ne mooy ci seen émission bile di les échos du moment ñu koy amal àllarba bu jot ci waxtu bile nar ci nag àndax ñi nga xamante ne ñooy internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci suñu différentes plateformes muy YouTube Instagram TikTok ak fi nga xamante ne mooy ci Facebook bi war a waxtaanee nag lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale ak internationale émission bi nag comme ni ñu koy waxee c'est de vice versa maanaam ku ci nekk war nga ci mën a indi sa kàddu indi ci sa xalaat indi ci li nga xamante ne mooy sa apport jëm ci li nga xamante ne moom lañ war a di waxtaanee. comme ñëpp niñ ko xamee ku ci nekk xam na ne ñu ngi jublu li nga xamante ne moo jëm ci ay échéance électorale ñu gën ko xam ci élection législative ci atum 2024 bi la nga xamante ne le 17 novembre la daal di war a am mu doon une rencontre boo xamante ne ça va maanaam réunir toutes les coalitions de la République du Sénégal muy ay partis politiques muy ay mouvement mu doon ñoo xamante ne daal képp koo xamante ne war nga mën a dagaan baatu askan bi war nga mën a ñëw tàbbi ci yële élection li nga xamante ne nag mooy conseil constitutionnel génne na liste yi nga xamante ne ñi admissible pour mën a dem dagaan baatu askan wi génne na la coalition Pastef bi nga xamante ne ren nag dafa daal di demal ci bañeeru boppam ñëpp xamoon nañ ne beaucoup de coalition la àndaloon ci présidentielle bi notamment bi ci gën a ràññeeku mooy la coalition Diomaye présidente waaye nag ren gi la nag ci élection yi ñuy dëgmal moom Pastef dafa demal boppam dans une seule coalition autant pour moi li ci tegu mooy jàmm ak njëriñ la coalition de Amadou Ba bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ci coalition bi à la fin ki nga xamante ne tamit mooy Macky Sall am na coalition boppam takku wàllu Sénégal pour jeexal Barthélémy Dias ñu def ko tête de liste ci ñi nga xamante ne mooy la coalition Sàmm Sa Kàddu loolu dinañ ci amal ay ponk waaye tamit ci actualité yi nga xamante ne dinañ ko waxtaanee bokk na ci li nga xamante ne mooy le projet Pastef bi nga xamante ne récemment fële ca CICAD mooy centre international bu Abdou Diouf daal dinañ fay amal projet boo xamante ne ñii newoon nañ projet am na ñii daal di ñëw ne projet amul ba tax na ci loolu la ñuy tënk waxtaan bi laataa ñuy ñëw nag ci loo xamante ne nag dal na maanaam ñi nga xamante ne mooy askanu côté Matam les riverains de la vallée du fleuve Sénégal ndox mu jéggi dayo daal di walangaan daal di ball doon loo xamante ne dinañ ci teg suñu point waxtaan si waaye tamit képp koo xamante ne am nga ci ab kàddu mën nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 di ngeen gis numéro boobu suñu régie bi dina ko awal ci suuf a suuf ngeen contacter si numéro boobu di 78 116 82 38 fi ñuy njëkkee nag ci waxtaan bi mooy li nga xamante ne d'abord moom moo jëm ci li nga xamante ne mooy élection présidentielle yi guléet dans l'avenir politique du Sénégal ñuy gis un président de la République boo xamante ne dem na depuis Abdoulaye Wade depuis Senghor depuis ki nga xamante ne mooy Abdou Diouf ba ci Macky Sall lañu gis koo xamante ne donc kottu participer na ci ay élections du mooyu ko ñëpp ne dootul teewaat mu teewaat loolu dafa def benn enjeu bu fulgurant ci élection yi ñuy dem boo gisee mu nar a doon lu métti mooy que ne nee nañ élection présidentielle yi di ñëw dafa war a doon li nga xamante ne mooy une confirmation wala benn revanche boo xamante ne wala sax benn deuxième tour bu jëm ci wàllum élection présidentielle yi ñu weesu li ko waral lenn la parce que dañu gis ne Macky Sall moom ci boppam dëggal na loo xamante ne koy door a gis ci guléet boobu nag day doon guléet boo xamante ne du ma dee gàcci mais ndax maanaam ay làbbali moo ciy tegu wala guléet boo xamante ne une victoire palpante moo ciy tegu ndax kat gis nañ ne moom ci boppam Macky Sall gannaaw bu mu jëlee keroog passation de service bi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal fële nga xamante ne mooy ca Diamniadio moom mu toog xaar ko ci palais bi ba ñëw yeggul sax këram dafa def automatiquement daal di jàll fi nga xamante ne moom mooy ca vol spécial am daal di jubali Maroc ñii ne Macky Sall doyal na ci réew mi ndax
képp koo xamante ne yaa ngi suivre politique war nga xamante ne Macky Sall déggoon nga bi muy wax ne moom ci wàllu boppam doyal na sëkk ci réewum Sénégal maanaam doyal na sëkk ci li nga xamante ne moom mooy aventure politique bu Sénégal kon lan moo mën a sooke Macky Sall ci wàllu boppam moom au-delà de tout fi ñu ko xaaroon mooy que ne mu toog daal di lijjante aventure maanaam paysage international bi nga xamante ne moom lañ ko digoon muy 4P mais ñu jékki-jékki gis benn mbindeef boo xamante ne kenn mënu ko définir ci wàllum politique ndax nee nañ Macky bokk na ci homme politique yi nga xamante ne néew na ci li muy wax mais actam chaque jour day bett léegi comment se fait-il moom le président Macky Sall ñëpp di ko xaar mu ngi mel ni natt boo xamante ne dañ ne tey ñëpp dañuy teggi ba maire ñëpp ñëw toog ñu ne la natt ba kopp na Macky Sall noonu la def parce que li nit ñi foogoon ñenn ñi foogoon na ne ba àdduna di tukki Macky Sall dootul teg tànkam Sénégal waxuma ci côté liberté waxuma ci côté démocratie waxuma tamit ci côté maanaam mu bañ a ñëw ci réew mi mais di ñëw ci réew mi di politique notamment certains disent que moom Macky Sall mënatul teg tànkam ci Sénégal ndax bu yegsee dañ koy teg li nga xamante ne moom mooy benn pénalité boo xamante ne day jëm ci moom ñu gën ko xam ci li nga xamante ne moom mooy haute trahison donte haute trahison dina ñëw ndax dañ ko mën a suivre automatiquement ndax moom dañ ko war a bàyyi mu ñëw def ay élection mais d'abord lan moo war a mën a motiver Macky Sall bi nga xamante ne avec tout ce qu'il a fait parce que Macky Sall kese laa gis ci opposition bi koo xamante ne ñu wax ko comme ni ñu koy waxee wax ko te dund opposition bi gën a radical tey boo jëlee Ousmane Sonko amul politicien bu gën a radical Ousmane Sonko ci wàllum politique bu ko gën a farus ba ñeneen sax dañu di naan kii moo diggante xam ak Macky Sall am na rancune bu ci ne am na kiñaan bu ci ne am na leneen ak leneen loo xamante ne mënuñ ko expliquer. da nga koy jëlee comme benn Modou Lo ak Balla Gaye au temps ñu nekkoon ñaari mbër yoo xam ne jote nañ ba dem pale léegi ñii nag ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko lu mu contre Macky Sall gëm na ne Macky Sall liggéey na Diomaye lu mu contre Macky Sall bir na ko ne maanaam Macky Sall liggéey na ci réew mi donte buñ ne liggéey na ñoom li ñu koy teg mooy que ne liggéey boo xamante ne doomu aadama yi amuñu jàmm liggéey boo xamante ne kenn ñemewul sëqat liggéey boo xamante ne on était dans un pays de dictature liggéey boo xamante ne boo nee issool yi ñu yóbbu la kaso loolu lañ koy maanaam loolu lañ koy muuree après mais n'empêche ils ont reconnu que Macky Sall a bien fait il a bien travaillé de ce qu'il avait promis les Sénégalais ci liggéey boobu maanaam nga aw ci sur la grande porte par la grande porte autant pour moi lan moo mën a tax ki nga xamante ne mooy Macky Sall bàyyi na le 4P bi nga xamante ne mission gënu ko rëy ci àdduna bi maanaam mission boo xamante ne da doon coaliser li nga xamante ne le monde dans son universalité maanaam jubal ci réew mi jël li nga xamante ne mooy waaw dañuy daal di jël ok autant pour moi appel la woon xam naa bu si kanamee ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy appel boobu mais lan moo tax Macky Sall signé 4P dem ba ci biir ñu gis ne dafa daal di désister maanaam buddee ko catégoriquement te il est sorti par la grande porte léegi notamment ñeneen ñi dañuy wax ne moom Macky Sall dafa dem ba ci biir gis ne réew mi li Ousmane Sonko li président Diomaye li Pastef doon wax ne am nañ projet moom dafa gis ne maanaam ñi dañ leen jox réew mi te mënuñ parce que gëm naa ne maanaam Macky Sall moo taxawoon publiquement ne dootul ñëw Sénégal mais dafa def le pire dafa taxaw RFI notamment mu wax ne maanaam il prépare pour revenir au Sénégal waaye teg si tamit contesté li nga xamante ne mooy les chiffres yi Ousmane Sonko waxoon jëm ci li nga xamante ne mooy le déroulement budgétaire maanaam li nga xamante ne mooy dundinu réew mi ci côté économie dañ ko salfaañe Ousmane Sonko moo ko waxoon bu fekkoon ne Macky moom parewul pour jëlaat le bâton contre Ousmane Sonko parewul pour xeexaa tax moom politiquement parewul pour wane maanaam ci réew mi lan moo ciy wàllam du tontu Ousmane Sonko te tugal mais gëm naa ne li muy wax ni yëpp li ñuy wax Macky Sall daw si saala yaay ndeer parce que boo xoolee RFI ñoom nu ñuy titré li nga xamante ne moom mooy Macky Sall
selon interview bu mu def mooy Macky Sall dañ ne il n'a peur de rien amul lu mu ciy daw loolu est-ce que du ay stratégie yoo xamante ne dañ koy teg pour que ne jéem a bluffer le peuple sénégalais notamment le premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye nga xamante ne daf leen di perturber parce que Sénégal loo mënti teg ci daram sénégalais loo mënti wax sénégalais lu mu la mën a détester dafa gaaw yërëm nit te Macky Sall imagine toi mu wàcc aéroport parce que mënuñu ko dinaa ñëw ci ban anam lañ ko mën a tegee loxo parce que newul ne day jógee extérieur ñëw rek ñu daal di koy tegee loxo loolu un pastéfien lambda moo ko mën a xalaatee mais Ousmane Sonko Diomaye ak juridiction yi ñu yor xam nañ ne Macky Sall du ñëw kuy ñëw rek ñu teg ko loxo naam nag mun na jote benn jote bu ordinaire boo xamante ne moo un citoyen lambda noo jote mais en tant que moom Macky Sall mu ñëw subitement ñu war ko daan ci li nga xamante ne bi muy yor réew mi loolu lañ ko war a daanee bu boobaa nag day laaj loo xamante ne c'est des longues procédures yoo xamante ne képp ku jàng droit xam nga ne loolu du mbir mu yomb mooy benn. deuxième bi mooy Macky Sall la ñëwam ci réew mi day doon une sanction répétitive ou bien loolu ab laaj bu samp la parce que boo jëlee configuration politique. bu Pastef bu coalition bu ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ñaar la mooy takku ak wàllu mooy PDS takku mooy ancien benn bokk yaakaar est-ce que Macky Sall il peut encore regagner la confiance des Sénégalais pour bu ñëwee ci réew mi joxaat ko baat yi nga xamante ne maanaam moom la doon dagaan 2012 am ko dagaan ko 2019 am ko dina am déet peut-être. askan wi ñoom ñooy li nga xamante ne moom mooy askan bi ñoom ñooy jugé moom ci li mu sukkandiku lenn la moom Macky Sall parce que boo xoolee ci ay kàddoom moom moo wax ne moom Ousmane Sonko moom moo waxoon ne dëkk ëpp nañuy jël pouvoir exécutif jox ko ab régime jëlaat pouvoir législatif jox ko ab li nga xamante ne mooy ab régime foofu lañ toll nag parce que boo xoolee nitu Pastef moom buy argumenté lenn lay wax day wax ne maanaam comme ni Cheikh Bara Ndiaye waxoon mu ne maanaam Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen tegal këllu cere léegi boo leen bëggee xañ ñeex bi maanaam xew bi dina yàqu ndax nit ki boo ko tegalee këllu cere da nga koy tegal maanaam boolu ñeex nga xamante ne day mën a soosaale maanaam pour firi que mooy que ne dañ leen jox arme muy législative dañ leen jox arme muy mission exécutive ñoo yor pouvoir bi mais léegi pour ñu mën a contourner le pouvoir liggéey ko ci côté infrastructure économie ci développement ci sanitaire ci sport ci dans tous les domaines yi nga xamante ne moom lañ leen laaj ndax moo taxoon ñu fal leen nee nañ il faut ñu jëlaat Assemblée nationale jox ko loolu la ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Pastef daal di jàngat mais quant à Macky Sall moom li mu gëm lenn la Macky moom dafa gëm ne il est hyper impertinent pour ñu jël li nga xamante ne mooy pouvoir législatif jox ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak régime am ndax kat bu boobaa mbir mi lu muy indi lenn la mooy que ne day indi ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko day am exécutif am législatif bu fekkee comme ni ñu koy waxee pays de dictature la incarné kon askan bi gisuma leen mbaaw kon lu leen neex ñëw teg leen maanaam tey jàpp nañ ne Ousmane Sonko mënut a yor réew kon boo ko joxee législatif buy def yenn ci njot njaaj amoo foo aw pour tene ko téye loxoom mais boo ko joxee yi nga xam ne mooy exécutif ñëw di contrôler maanaam le législatif pouvoir législatif tey tax nag Ousmane Sonko dëgg la moom moo am décret présidentiel moom Diomaye mais bu demee bu war a jàdd da nga koy ne kaay nii laa bëgg nga aw comme ni Diomaye ki nga xam ne Ousmane Sonko noonu la waxoon Diomaye ne ko di nga doxal mais boo bëggee jaar danaa xëcc sa nopp maanaam loolu mooy li nga xamante ne mooy misaalu pour ki nga xamante ne mooy yor exécutif bu ñu fa jógee nag dañu ñëw ci li nga xamante ne mooy configuration bi nga xamante ne moom moo am ci dans la coalition dans l'intercoalition de taxawu takku wàllu Sénégal ak coalition bi nga xamante ne mooy sàmm sa kàddu est-il une probabilité pour ñoom ñaar ñu mën a ànd parce que man je comprends mooy pour que ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias amul lu mu waxul Macky Sall mooy benn Khalifa Sall amul lu mu waxul Macky Sall mooy ñaar
Pape Djibril Fall ñoom ils étaient détestants ci pouvoir bu Macky Sall ko est-ce que ñoom war nañ mën a def une coalition intercoalition boo xamante ne takku wàllu Sénégal ak sàmm sa kàddu dañuy ànd peut-être l'aventure politique nous le dira mais moi je le pense moins bu ñu fa jógee nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko en tant que tel mooy ci coalition bi nga xamante ne moom mooy le parti Pastef nee nañ dans l'histoire du Sénégal lu mot ay pour ne pas dire 1000 mouvements mais loo xamante ne ëpp na téeméeri mouvement di dem Ousmane Sonko bañeeram Pastef la woon au début y avait pas la coalition Diomaye président léegi bi ñu jëlee Pastef dugal ko Pastef di dem ba ñu xañ Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy légitimité pour mu doon candidat à la présidentielle de 2024 bi ñu ko xañee mu jël Bassirou Diomaye Faye indi ko ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy la coalition bi nga xamante ne moom mooy jiite Diomaye président ñu jël ñu bool Pastef ak Diomaye président ba Pastef sax li nga ko doon dégg temps yooyu bëreetul ndax dañoo demoon ci bannière Diomaye président gagné na li nga xamante ne moom mooy l'élection présidentielle autant pour moi bi ñu ñëwee ñu wax ne léegi élection législative moo des reconnaître nañ Diomaye dëgg la jàpp nañ ci combat bi waa Diomaye président dëgg la waaye Ousmane Sonko daal di jël ab décision personnelle boo xamante ne mooy que ne moom bannière Pastef kese lay demee ñii biñ jàpp ne loolu dafa bëgg a wor li nga xamante ne mooy pacte bu mu defoon ak la coalition Diomaye ñenn ñi jàpp ne noonu bëgg ko war Ousmane Sonko dañ koy yàgg di wor parce que on l'a toujours jugé de naïveté maanaam Ousmane Sonko maanaam nee nañ boo àndee moom loo joxoñ pour moom noonu la defoon na ko ñoom Khalifa Sall ñoom Barthélémy Diaz et consort gis nga moo ki nga xamante ne mooy la coalition le parti PUR mais bi ñu demee ba si biir gis nga dislocation bi ci am man gëm naa ne loolu tax Ousmane Sonko daal di jël li nga xamante ne mooy le parti Pastef une fois pour toutes pour configurer ko nga xamante ne kenn ci àdduna bi maanaam kenn ci langue politique au Sénégal du ci am une telle légitimité boo xamante ne moom Ousmane Sonko amu ko léegi bu ñu fa jógee lan moo tax maanaam Ousmane Sonko daal di joxoñ foo xamante ne au moment où les autres partis ci li ñu weesu ci politique parce que boo jëlee benn boo ko yaakaar ci élection yi ñu jëm yi ñu jóge woon bi Macky Sall désigné ay candidats pour ñu dem ci élection yi nga xamante ne moo jëm ci élection législative dafa amoon ñoo xamante ne dañoo def seen propre parti les frustrés dem def seen élection bopp dem poser élection municipale ci seen réew donte ñii gañe nañ ñii gañe wuñu am na ñoo xamante ne sax dañoo def ay liste parallèle dem gañe mais qu'est-ce qui fait la force de Ousmane Sonko ba nga xamante ne dafa joxoñ benn nit amul benn zéro contestation ñu demaat ci Diomaye président mu génne leen ci coalition bi boole benn coalition boo xamante ne dañ ne Pastef ci boppam moom mooy demal boppam y a pas de coalition y a pas d'intercoalition ñii nee nañ risque la te dinaa ci ñëw mais lan moo tax ki nga xamante ne Ousmane Sonko bi mu jëlee ki nga xamante ne mooy Diomaye amul benn contestation mu ñëwaat ci législative yi teg ay nitam ñoo xamante ne ñàkkul sax njëkkuñu ci langue politique bi ñàkkul sax ëpp ñu fa xam-xam ñàkkul sax gënuñu xam réew mi ni muy doxee wala parti bi ñu choisir leen mais ñëpp ci ne pat pourquoi waxuñu ci te bu dee beneen leader maanaam contestation yu bëri exemple buñ ci am mooy que ne ndawu Pastef les hommes pastefensis comme ni ko le grand Yérim ni mu leen di tooñee mais nitu Pastef d'une manière générale ñoom li ñu jàpp dañoo gis ne au début comprendre ñu woon ñàkkuloon am na ñuy wax ne Ousmane Sonko mbir mi la bëggal boppam il est trop égoïste maanaam boppam la yëg mais bi mu demee ba xam ne perte na ba jël Diomaye jox ko mu doxal ba nangul ko ñëw fu mu dem ne monsieur le ministre moo ma yónni monsieur le président moo ma yónni ci la waa Pastef doo la am benn remind comprendre ne Ousmane Sonko bii de boppam taxatul muy jóg ki xañ boppam nag te tamit képp ku si contesté épée de Damoclès daa war a dal ci kaw discipline de parti bi daa wala dañuy wax ne amoo discipline de parti parce que mënuma comprendre Ousmane Sonko nangu ndogal Ousmane Sonko xeeb boppam ba ñu lu toll ni présidentiel ñu war ko jox xañ ko
mu gestu maanaam xañ boppam lépp ngir ki nga xamante ne mooy Diomaye ñu ñëw ci législative moom mu am ñu mu ne toog leen ngir ñi dem muy am problème mënta ne parce que li ëpp ci naqar ci parti bi moom lañ ko teg man jàpp naa ne loolu bokk na ci li nga xamante ne parce que mënul am logique de frustration man loolu laa jàpp mu doon loo xamante ne point la woon ci li nga xamante ne ci les prochaines échéances électorales législatives di ñaan yàlla yal nañ ci dem ak jàmm ñëw ci ak jàmm def ko ci bismillah pare ko ci alhamdulillahi rabbil alamin parce que ñëpp xam nañ ne maanaam Sénégal dafa am li ñuy tuddee maanaam pré-électoral ak post-électoral maanaam élection buy jub si rek à tout moment mën nga ci xaar loo xamante ne souvent day jéggi dayo ci côté maanaam insécurité et consort parce que nit ñi moom dañuy demandoo rek mais souvent gëm naa ne bu ñuy wuti dañuy topp seen intérêt ba fàtte jàmm réew mi kon bi pa yàlla na bu fi loolu am léegi nag bu ko defee dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy le projet de Pastef ñenn ñi ne le soi-disant projet de Pastef mu doon projet boo xamante ne ñëpp dañ doon wax ne am na ñii ne amul ñii ne Ousmane Sonko day tâtonner ñii ne non projet bi am na nee nañ 400 sénégalais ñoo ko bind ñii nee nañ 4000 sénégalais ñoo ko bind di ay experts di ay cadres yoo xamante ne dañoo daal di tëju maanaam bind li nga xamante ne moom mooy projet bi léegi nag 14 bii ni passé 14 octobre ci le président de la république et le premier ministre et le gouvernement daal di daje fële ci centre Abdou Diouf bu Diamniadio daal di présenter li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum projet bi malgré que y a des contestations mais man quelques points yi nga xamante ne dama jàpp ne bu ñu ko vulgariser ça peut donner de plus néanmoins que encore plus que y a des contestations parce que boo jëlee ki nga xamante ne moom mooy lu jëm ci wàllum taux de pauvreté bi buñ la waxee ne taux de pauvreté bu Sénégal ñoom ci liñ ko ci liñ ko estimer en matière de pourcentage nee nañ réewum Sénégal 10% de maanaam ci côté pauvreté maanaam bu ñu yeggee maanaam en 2050 barème bi ci 10% lay toll taux de pauvreté bi ma ne loolu bu fekkee nag dañ ko wax dans la théorie ndax dañuy wax ne quelque chose peut-être belle sur papier mais allez-y voir qu'est-ce que ça va donner sur la mise en œuvre nous attendons la mise en œuvre est-ce que est-elle concrète que bu ñu yeggee 2050 taux de pauvreté bu Sénégal maanaam 10% lay tegu loolu nañ ko jàpp bind ko fii ba boobu yàlla nañ ko fekkee xool li muy joxe ndax Pastef da koy théorie di bañ ko dëggal ou bien da di loo xamante ne il a fait des théories et il va encore concrétiser muy benn deuxième chose nee nañ PIB bu Sénégal région yi liñ ci participer 37 virgule et quelque la %. Mais nee nañ 2050 dañoo bëgg buñ fa yeggee li nga xamante ne moom mooy région yi Sénégal yëpp buñ cumuler li nga xamante ne moom mooy seen taux de pourcentage en matière de PIB mooy que ne dañoo bëgg am li nga xamante ne mooy 71 virgule et quelque % ci côté participation en matière de PIB régional maanaam loolu est-ce que c'est une chose boo xamante ne c'est faisable est-ce que loo xamante ne mën nañ ko réussir est-ce que loo xamante ne c'est des jeux de chiffres ñu ñëw joxe rek te mën nañ ko kii lu ci mënti am daal Elimane Kane def na ci ay critiques yoo xamante ne critiques yu jéggi dayoo la yoo xamante ne comme ni ma ko waxee léegi rek xam nga nitu Pastef moom souvent waa Pastef booy wax ñoom mun nañ la critiquer bu ñu xoolee problème benn lañ am man dama koy wax waa Pastef booy wax bu ñu gisee ne xaritu Macky Sall nga waxoon xaritu Macky Sall nga woon duñ la déglu booy wax ñu gis ne amoon nga des relations parfaites ak Macky Sall duñ la déglu booy wax ñu gis ne maanaam bëggoo Ousmane Sonko waa Pastef duñ la déglu booy wax waa Pastef ñu gis ne yow mi gëmoo Ousmane Sonko duñ la déglu en tout cas ça ne devrait pas être comme ça de ce que je pense de mon avis
parce que dëgg man gëm naa ne boo dee jurit ceddo bi war na ba la mën a jox maanaam li nga xamante ne mooy xam-xamam ak gëm-gëmam ndax nu kazalika li ma gëm mooy Elimane Kane di mu wax ci projet bi kenn du ko dindi mais Ousmane Sonko ak le président Diomaye ils ont désisté à bien bel et bien écouter le vieux là mais certains hommes de Pastef ñoom dañ ko désister de manière 100%. Ça veut dire que gis nañ ne affaire partisane lay wax te affaire gëm naa ne Ousmane Sonko amul problème mu ndax diw contesté na projet bi mais problème bi mu am mooy nga contesté projet ba pare tegoo fa dara gëm naa ne looloo mën a doon problème am Diomaye amul problème nga contesté projet amu ko lii problème am mooy nga bàyyi projet bi di wax ci jëmm yi amul solo li ci am solo mooy ñun ci réew mi lu ñuy dund ci li ñu mën a laal ci des faits yoo xamante ne loolu lañ soxla pour doxal réew mi. Troisième chose mooy que ne gis naa ne projet bi tamit daal dinañuy àddu ci li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy PIB par tête d'habitant ñuy wax ne maanaam PIB actuellement bu Sénégal ñu ngi koy estimé à $400 et quelques par tête habitant bu ñuy demee de 2050 $1,600 par tête habitant lay doon kon loolu mën nañu wax ne comme ni ñu ko waxee les militants war nañ commencer am espoir parce que tout deviendra rose d'ici quelques instants de ce que nous pensons mais nee nañ la promesse politique n'engage qu'à ceux qui croient yàlla na buñ fa yegg parce que da di loo xamante ne c'est une mission noble boo xamante ne depuis une décennie Ousmane Sonko ak le président Diomaye ñoom ñu ngi maanaam révéler les Sénégalais kon en ce moment lan moo mën a doon seen taxawaay mooy que ne lañ waxoon ñu defee ko rek parce que nee nañ góor ca wax ja ni ma koy wax c'est un exemple que j'ai trop aimé quoi Cardinal Dreds mu ne comment nan la ko waxee woon sax mu ne j'ai fait des promesses mais j'ai pas fait la promesse de tenir mes promesses maanaam promesse politique daal maanaam ñi ko xalaat daal ak ñi ko gëm ñoom ñoo ko gëm quoi léegi li ci am solo moom mooy fi ñuy daanalee gis nañ ne ci boppam des critiques ont été faites sur la personne ou sur le projet en tant que tel ñu ne maanaam Victor Ndiaye benn cabinet national moo daal di bind li nga xamante ne mooy projet bi man li ma jàpp mooy amul solo ñuy wax ne maanaam ab doomu réew mi moo bind projet bi am tiit amul solo ñu ne ki bind projet bi Colobane la dëkk Mbour la dëkk Nianing la dëkk wala maanaam Fatick la dëkk wala n'importe quelle région li ci am solo mooy la quintessence du projet est-ce que mun na joxe parce que c'est pas la première fois ñaata yoon doomu réew mi dem ñu tàggat ko ci benn mbir mu dem ñëw am ndam ñaata yoon la ñu jongante ak ñu gën a naw ci àdduna bi ñu dem am ndam te loolu projet kese la maanaam kii bind projet bi fa tubaab bi jàngee fa la jàngee souvent sax du doon day jàngi jee fa tubaab bi jàngee mais moom mi bind projet bi fi mu jàngee fii ci réew mi ay tubaab dañuy jóge extérieur ñëw jàngee foofu kon il faut savoir donner la chance aux entrepreneurs ou aux réfléchisseurs de ce pays parce que nit du xalaat ba teg li nga xamante ne moo jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy cabinet di ci bind donte nañ ñeneen coût bi dafa ëpp doole maanaam coût bi buñ ko xaymaa ci ay milliards jéggi na dayoo mais nag jàmmu réew ak développement bu réew man gëm naa ne loo ko jënee jar na ko ba tax na daal di ci am solo mooy que ne Ousmane Sonko le premier ministre ak le président Diomaye gëm nañ ne ils ont bien subi et ils ont prêté attention aux critiques qu'ils ont reçues parce que Ousmane Sonko bu demee ba ci biir wax ne le président Diomaye dafa wax ne benn projet bi benn une phase avancée lañ daal di joxe mais le projet n'est pas encore complet moom le président le premier ministre Ousmane Sonko tamit daal dinay junj loolu ci ay kàddoom ba tax na li ci am solo daal qu'on concrétise li nga xamante ne
moom moo jëm ci li ñu diggoon Sénégalais yi man je pense de ce qu'il s'agit du projet loolu laa amoon li nga xamante ni dama ko ci àddu beneen affaire mooy ngeen bàyyi xel que ne projet mënut a jékki-jékki yemb comme ni ko ñëpp foogee déedéet mais tamit du tax gouvernement bi di ñu gëm la ne 2050 laa leen wax tànk yegguñu ca bu yembul fenuma leen wala bu yembul waxuma leen li ma leen wax nekkul ne amul déedéet 2050 lañ am moom lañ wax moom lañ teg suñu bët waaye tamit bu yembee laataa ñu fa yegg mu doon lu ñu gënal parce que Ousmane Sonko ci ay kàddoom moom daal dinay wax ne manipulateur yi gëmloo nit ñi ne ñoom waa Pastef li ñu jàpp mooy que ne tant que yeggul ñu 2050 réew mi du mën a jàkk moom daal dinay weddi loolu ci ay kàddoom ba tax na daal li ci am solo xam naa ne du ñu gën a guddal képp koo xamante ne am nga kàddu mun nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 ñu daal di jël ki nga xamante ne moo nekk ci ligne bi bu fekkee da nga am attitude wala da nga am sujet boo xamante ne gis nga ne maanaam ci échéance électorale yi ñu nekk nii bëgg nga ci sànni ab kàddu ngir wax ci li nga xamante ne noonu nga gisee actualité politique ci réew mi parce que tamit comme ni ñu ko waxee rek instant yi fëpp yëngu ci politique bi ñi nga xamante ne maanaam waxoon nañ ne maanaam dañoo may le président grâce jusqu'à 6 mois commencé nañ di génn ñi nga xamante ne tamit génnoon nañ bay wax ci seen xam-xam seeni gis-gis ak seeni avis ñoom yokk nañ kàddu gi incha allah rabbi ñu jéem a jël ñi nekk ci ligne bi bu fekkee am na koo xamante ne bëgg na addu ci débat bi nga xamante ne moom lañ daal di ibbi ñëpp bokk ci yow mi professeur bi yow mi jaaykat bi yow mi tailleur bi yow mi commerçant bi yow mi journaliste bi di chroniqueur débat bi sa débat la te wax ci kenn xamul wax fi mu yegg ndax xalaat nee naa kenn du ko xeeb ba tax na daal loolu mooy configuration politique bu réewum Sénégal ñu bàyyi ci xel ñu dem ci ak jàmm mu doon ay prière yu may ñaan rek laataa ñuy tëj li nga xamante ne moom mooy jotaay bi ñu yegg ci ak jàmm dem ci ak jàmm élection yi doon ay élection yu mucc ayib récemment ñun ñooy jiitu ñi nga xamante ne ñoom ñooy élection bu États-Unis mais 10 jours la ñuy jiitante parce que foofu Kamala Harris ak ki nga xamante ne mooy Donald Trump ils vont conquérir le pays dans ce cas tamit ñuy ñaar rek parce que c'est des pays yoo xamante ne ils sont plus avancés que nous en matière de démocratie nañu roy ci moom parce que élection moom n'importe quelle perturbation da nga ko siy gis mais c'est nous qui doivent vraiment qui devons avoir la maturité avancée ci côté élection ndax yàgg nañ ko di organiser du benn yoon du ñaar yoon kon mbokk yi bu fekkee ne kenn amul maanaam kenn wootewul wala kenn newul ci ligne bi xam naa dañuy def noonu rek daal di leen di jox dig daje ba beneen yoon ndax ni ma koy waxee rek tey waroon nañ am invité mais dafa basculé wu moo tax ñu ne comme ça faisait un peu longtemps gisoo leen ñu ci antenne bi ñu ñëw rek saafonte ak yéen wax ci suñu xam-xam bu gàtt maanaam ci réew mi ci niñ ko gisee analyser sans aucune favoritisme wala analyser te du am suul bu kii suli bu kii looloo taxoon rek ñuy bañ a bàyyi antenne bu mu bañ a vide looloo taxoon ñu ñëw di séq ak yéen waxtaan la ci am solo daal mooy dinañ leen jox rendez-vous incha allahu rabbi le mercredi prochain moom incha allahu rabbi ñun ñoo leen dig invité boo xamante ne dina ñëw daal di toog ak yéen waxtaan ak yéen saafantoo ak yéen bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ne nag ñëpp ñoo ñuy seetaan muy ñi ñi sopp muy ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel muy politicien bi kilifa diini kilifa aada képp koo xamante ne daal yaa ngi bàyyi xel ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Wakaam suñu àndi jàmm yi fa ne précisément waa Comico waaye tamit di nuyu ci village ba ma sosoo ndax nee nañ ku ne dëkkam la am
te ku ne boo bàyyi sa dëkk boo dem am ku ko dëkkoo ba tax nañu fi ñu dëkk dañ koy dëkkoo di ko bëggee muy Somb Yandé Codou Sène Somb dans la région de Fatick Somb suñu fierté boo xamante ne ñun chaque jour dañ koy tiitaroo di nuyu daal képp koo xamante ne daal yaa ngi ñuy bàyyi xel di nuyu suñu directeur national comme ni ma koy tooñee le grand directeur mu ngi ci régie bi mu ngi ci caméra bi moom pour ne pas citer son nom quoi daa nekk ci ruq bi bu ko defee ñu koy sànq di ko gërëm ndax kat moom moo ñu daal di wan a leer téléspectateurs yi kon mbokk yi mu ngoog ñu leen di daal di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci seen émission les échos du moment dans votre chaîne de télévision et site internet Jama TV merci beaucoup à vous à la prochaine fois.